maadu cat teewu jërëjëf mbokk internet yi ñuy suivre mbokk ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen bëggee bu baax a baax mbokk yi di leen wax tey ñu ngi fii ci open press Thiatou Daouda Fall mu jëm ci bisu le premier muy jour de l'an Gaston Mbengue muy structure bu mag boobu noonu nga xam ne ñu ngi koy ñaanal suñu borom bi yërëm ko woyofal suuf ci kawam mbokk yi Makan Mbengue moom moo jëlee structure boobu Thiatou Daouda Fall moo koy bëre ak ama neex bëri na combat yu ci toftal tey nag Thiatou Daouda Fall mooy def open press am ñu ñëw mu war a jàkkaarloo ak ama neex bisu le premier presse bi ñëw bu fas yéene wax nan la jëmee ci bis bi fas yéene wax nan lay waajee Thiat dañ koy nuyu di ko siyaar di nuyu waa Géejawaay di ko bàyyi mu nuyoo bokki amee internet yi koy seeraan ñu door a ñëw ci question yi Thiat ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay di nuyu mbokk internet yi di nuyu képp ku teew di nuyu waa Géejawaay bu baax di nuyu waa Waalo bu baax a baax waa Fuuta di nuyu diaspora bi yëpp di nuyu waa Casamance bu baax a baax di nuyu nuyoo Géejawaay nag dama koy jël di ko teg si loxo suñ papa suñ lépp muy Père Diaw Père Mbaw ama Pape Dioum suñ grand suñ lépp suñ papa Mbës Lamine Faye Balla Gaye numéro 2 Sa Thiès xam nga Ndiaga Doole Alioune Seye 2 xam nga Jackson rafetlu naa taxawaayam bu baax a baax ñoom ren gi ñëpp di bëggee ñëpp bu baax a baax di nuyu sama kawee Thier XFM jërëjëf gars yi noonu la demee da ngeen di Thiat nuyoo Thiat
da ngaa jëm ci bis bu am solo jëm ci bis boo xam ne bis bu am important la bis la boo xam ne Guédiawaye fonk nañ ko Guédiawaye am na fu leen dayoo bis bi toll tey ngay bëree ku mel ne ama neex nga doon xale mun nañu wax ni c'est la première fois ngay bëree adversaire boo xam ne tey magee na la benn adversaire boo xam ne tey mi ngi ci kaw pour nga mën a prouver yéeg ci kaw bëree sa ay mag tey nga jëm ci bis bu mel noonu Guédiawaye ëmbee la nii lan lay def ci yow. waaw li ñu waroon waaj yëpp waaj nañ ko am nañ ak suñuy mbokk waaw loolu la quoi tamit baay yéen ñu ne mbër mi ñoo dëkk am na ñoo xam ne rafetul baay mbër mi chaque jour ngeen gis ko tamit demal rek waxal rek mi ngi jëm ci micro yi li ngay wax mi ngi jëm ci micro yi. Sen Musique du ma dégg li ngay wax. waaw ok na nga ko fay na nga ko fay. Aïcha mani waaw nga jëm ci bis boo xam ne bis bu am importance la ci Guédiawaye bis la boo xamante ni tey sa ay morom bëgg nañ ko am ngay bëreeg ama neex moom moo la may sens tey nga doon xale dugg ci cour boobu noonu tey bis bi am na lu mu laaj bis boobu fan la toll ci yow. waaw ànd nañoo ak suñuy mbokk ànd ak suñuy xarit suñu am jàmm suñu waa écurie suñu coach su yëpp ànd nañoo ak ñoom liggéey bu jaar yoon te wax nga benn wax. waaw nga ne dañoo dugg si benn cour. waaw duñ fa génnaat xaw ma ndax dégg nga waaw ma ne duñ fa génn. doo génnaat ci cour boobu. non non. ngay bëre koo xam ne lu mu fiir moom moo ko moom ama neex muy mbër moo xam ne calcul jaaxalu ko bu dee bëree day bëree bu dee xeex day xeex tey Thiat Daouda Fall nan lay fas yéene attaqué ki nga xam ne moom mooy ama neex. waaw pare nañ lépp pare nañ bëre kese pare xeex kese pare bëre xeex pare xeex ak bëre waaw. macha allah gars yi ku ci am question rek nga ñëw ñu dugal gars yi. ñu gis ki ngay bëreel kon ni ko waxee. volume. waxal ci kaw nee na mu dégg. ki ngay bëreel dama neex. waaw. jiitu na ci làmb première fois nga bëreeg say morom dem pour ñu dégg ko ñu wax ci côté communication mu ne yow li ngay communiqué mu ne fi mu jaar ak say morom ay morom rakkam foofu lay jaar ak yow ndax dugg na fii si Guédiawaye bëreeg ki nga xam ne bëreeg sa mag mooy nee na lees tamit xam na ko sa mag lees nga ne dugg na Guédiawaye bëre kan. guy gi waaw foofu sa mag xam na ko. léegi nag boobu la waroon génn Guédiawaye mais fii que daa duggaat day yëru maa ma dóor ko njàmbe kanam mu jeex tàkk. mais dégg na ko bëri moom sa mag xam na ko. sama sa mag yow lees xam na ko mooy wax lan fii kuy bëre xam nañ la. yàlla dogal nañu moog lees mosu ñoo bëre te lees ñëw fi Thiat Daouda Fall moo fi nekk incha allah dinaa ko daan jël bu leer. état physique par rapport Thiat bi ngeen bëri Pape Ndoye bi doon bëri tey beneen Thiat bi ñu sant état physique da nga jàpp ni bëri da nga jàpp man entraîné woo pour ama neex damay entraîné pour si kanam. loolu la ki ma war a bëreel affaire mooy ëpp doole ama neex waaw. ki ngay bëreel day xeex day bëre te nekk na koo xam ne bu kii timis la ñu gis ni arbitre bu sifflé rek mi ngi say tànk est-ce que Thiat Daouda Fall mi ngi tànk. waaw léegi day bëre day xeex man damay daan te bëgg timis bal boobu rek Zébé Kañaw lay bëreel jour ji incha allah. waaw. am na ay mag yu bëree bëri ci mel ni Balla Gaye sa papa sa frère le premier janvier kaay bu ñu séparé mais yow en tant que xarit takk ci parce que suñu daal la ci waaw li ngeen mësul gis incha allah li ngeen mësul gis ci lépp ci mbooloo ci maturité ci sérénité ci lucidité incha allah dinaa ko daan jël bu leer. waaw waaw loolu la yàlla dogal. say morom sa génération dafa am lu ñu génne. muy lan. dóor ba mu tëdd. te gis nañ Thiat Daouda Fall à chaque fois day ñëw.
Fatma Dia Gloria amul morom benn la ci dëkk bi benn la ci dëkk bi jeexal na wax ñun Guédiawaye lañ dëkk boo ko weedee sama loxo ngi jëlal paa nga dagg zone bële mooy génn Guédiawaye seul di remercier waa Guédiawaye bu baax a baax a baax di ko teg si loxo boobe Ibou bu Guédiawaye xam nga Paul Alé Ndiaye waa mafia Grand Médine bi aw ma seen fay waa mafia Canada bi aw ma seen fay waa parking bi nekk Grand Médine tamit aw ma seen fay maa leen di sant bu baax a baax gis naa convoi bi waa sareet yi waa marché bu bees waa marché Ndiarème Paka Baye Moussa marché Sam Corniche